سألت ربي خالق الكونين هلك من مكيف بالمنين سألت ربي خالق الكونين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu lislaam bi di leen ziyaara Serigne Ibrahima Ndiaye mi ngi dugal laaj bi mooy ku am ay bëgg-bëgg ci réew moom nekk jëm ci wàllu këyit te la ko koy yombal bokk na ci la ko koy yombalal mu wane ne mook soxnaam dañoo tàggoo daa fase soxnaam loolu yóbbee ko dem ci àttekat moo xam moo jugal boppam wala daa yebal ndaw yu ko wuutu ñu defaral ko kayit guy wane ne fase na soxnaam. ndax loolu sëy bu tas la wala dañuy jàpp ne day liggéeyante kayit rek sëy bi tasul. sëy bi mbokk yi bu tasul ab sëy dootul tas maanaam lii talaax baa-in la baa-in fay li sax mënatula am ci diggante waa ji ak soxna si te loolu ab xaaxida la bépp sëy bu tasee tribunal bépp sëy bu dem ca àttekat tas fay li mënula am bokkoon na ca xeeti talaax yay dem ca baa-in bépp sëy bu tasee ci loxol àttekat. lislaam ay àtteem nim ci xarañee ak nim koy ñagee ba kenn du ko fooye loolu da cee bokk. xam nga àttekat bu ab sëy amee jafe-jafe mu déglu ñoom war a déglu def liggéeyam ba mu mat ba sëy ba tas ngir tas gaa yi ngëneel wala ñoom loolu lañ tàmm wala kenn ci ñoom ñaar loolu la dogu yàlla xam waaye daal tas na sëy bi. bu fay li mënoon a am dañuy fooye àttekat yi ndax àttekat mën naa àtte ba tas sëy bi tay léegi 5 minutes waaje soxna ci waxtaanaat waaje fay la soxnaam mu delluwaat di sëy jafe-jafe yi taxawaat ñu demaat yoon àtte bi di jur ak tasalsul gudul taxawate moo tax bu àttekat taseeb sëy rek sëy boobu day dem ca talaaq bàyyi maanaam fase moo xam ne kenn mënu koo fayli buñ bëggante waatee dañuy takkaat day dem ñaani waat joxewaat can wutaati seede sëy ba mën a fatuwaat lu dul ñaari masala rek ñoo génn qaacida bi am na jàggalekat boo waxoon aw xakama alxaakimu illa muxsira aw muuliyan wafa wa daaka aysara sëy bi àttekat àtte ba mu tas day nekk talaaq bàyyi lu dul ku ñàkk koo xam ne àttekat da koo seet ba xamal ko ne yow mënoo dundal soxna si mënoo ko yor ndeysaan xëy na daa néew doole ba mënta yor soxna si bëgg a loru te mënatu la muñ loolu àttekat tas sëy boobu waaw boobu day bu soxna si demee jàppe idda balaa iddaam di jeex yàlla dogal aji ñàkk ji woomal na ba mën a yor soxnaam bu ko neexee fay li jël soxnaam. beneen bi mooy aji gëñoo woon ne li feeg nangam du joteeg soxna si ba mat dirum gëñoo àttekat bi wax nangu wala dellu te kafaara ji nga jëm nga mu tax sëy boobu moom it bu soxna si jàppee xedda yàlla dogal àppam ngëñam mat te xedda ja jeexagul bu ko neexee fay li waaye lu dul ñaar yi bépp sëy bu tasee tribunal rek talaax bàyyin la bii nag ci la bokk dem ca àttekat ba wane ne da ngaa fase sa soxna mu defal la këyit guy firndeel loolu ngeen signé subhanallah lii tas gu bir la bu dëgër même bu baatu fase naa la jógul dégg naa ci waxi mbokk yi ci ñuy wax ne waxul soxna si dara déet fase aajowul wax soxna si même bu ko waxoon faneen furul soxna si it fase ma day tàbbi même bu waxul bu ko bindoon bind fase fuqahaa yi dañ ko def muy ñaari xaaj kuy bind fekk mi ngi déng sikki sàkk dogoo ci waaw boobu la ñuy wax ne feeg lettre ba yeggul bu lettre ba xasee yegg ci soxna si rek sëy ba dog na waaye feeg yeggul moom bu ko neexee mu xott la min doon sànni wala mu lakk ko wala mu dem sànni ko ca géej ga mbir ma yem fa waaye bu dee dogu na ci li muy bind nii ba mu koy bind rek sëy ba tas na kon ci gàttal daal sëy bi nga xam ne borom daa bëgg këyit
dem ca tribunal wuti kayit bi firndeel ne moom fase na soxnaam lii fase la mu dog buñ bëggee continuer di sëy ñoom ñaar te takkante waatuñ ña ngay jàll خالق الكونين هل رمى المضيف بالمنين